ak ki ci joxe ndigal ne ki ci joxe ndigal baatam jokkale nañ ko ak baatu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy xalifatu Alaaji Muhammadul Makki yaayam moom yonent bi ñoo bokk tur mooy Yaasin Sakho imam Sakho jiitu ci borom Busra mujj ci borom Busra liggéey hit lu kenn liggéeyul def hit lu kenn deful ne bam koy def di ànd ak Seydi El Hadji Luwaat boobu Seydi El Hadji Luwaat kenn xamul wallahi kenn bëggul kenn amut ci moom yaakaar kenn jegewul ñëpp ko sori kenn jëflantuut ak moom mu ne booba la nekkoon ci wetam fam tàngee fam méttee ndox xamut leeraay doyul dund doyul jamono jooju li ñuy wooyee fasul ndéexe te mooy ñàkk daaj bi ñu ngi ko sampoon ci buntu nekk Seydi El Hadji Luwaat mu ne foofu la sunu maam Mbombe mu ne turam dëgg mooy Yaasin mu ne ñu koy askanal nag maam Mbombe li gën a siiw mooy maam Mbombe Sakho ne moom mantu wax te waxut ci moom it ngir bëgg doomam bëgg lii yàlla def ci moom la mu ne duut dafa bëgg doomam bëgg duut dafa bëgg taalibe borom Busra bëgg dëgg ji yàlla def ci moom la xolam bi nangu ko te nit defut ko ci moom loo defut ci moom nag mënoo ko dindi mu ne bis bile ki ci joxe ndigal borom Busra la mu ne nañ xam ne laylatul qadri bu Alaaji Makki mos a joxe ndigal ba Busra ak tey ne moom xamu ko ne moom bii la ci xam te fiiha yufraq kullu amrin hakimin wallahi lii yàlla di séddale jaam ñi ci kenn ku nekk ci ñun li nga bëgg a dund li nga bëgg a am ci àdduna li nga bëgg a doon li nga bëgg mu dañ ak li nga bëgg mu ñëw mu ne guddi gii ci lañ koy dogal wallahi mu ne temps wi jeex na waaye Muhammadul Haqib ak Seydina Aliyun Mara al Mahmoud ak yéen ñi ngànk daar ji yëpp mu ne dafa bokk ci barkeeb daara boo ko bëggee ak ngërëmul daara nga nangu faa yàgg ne nangoo yàgg ci daara dana maye ngërëm dana maye barke ne Mouhamadul Amin mii toog fii ñu fi toog mu ne dina leen wax lu bees tàq ci moom ñoo xam ne ñu fi toog kenn xamul ne dañoo yàgg ñoom ñaar ñii te taxaw it ci jamono bu jafe ne moom bañ koy joxe muy jàngi booba bisu ngénteem ñëwagul mu ne Alhaaji Jomba Sakho moo ko yóbbu woon mu jàngi bim gane àdduna woy juróom dafa daje ak Alaaji Ousmane Dramé bu kër Sambara Dramé na ko soxna su mucc na góor la xam
su ma tee dal jàng yow laa koy jox mu ne Alaaji Ousmane Dramé moomu nag baayam di Mam Malle nekk doom ci Tafsir Samb Raxi Dramé Mam Malle moomu jàngal na borom Busra xam-xam moo jur Alaaji Ousmane Dramé Alaaji Ousmane moomu nag moom lañ joxoon Mouhamadou Lamine mii te booba joxaguñ ko tur kii bañ koy joxe muy jàngi ngeen dégguñ Alaaji Jomba Saaxo te Caaxo Séeri moo ko yóbbu ca daara ja ne mu ngi toog di ko dégg mu ne wax moom bu ci làmbatu fekkee moom mu far ko ba far noppali mu ne boobaa doo daa ci sonn rek mu ne Daaru Salaam lañ dajee Seydina Alim ak Seydina Ousmane ñoo dajee ci kër Seydina Omar di dénk Seydina Ousmane di ko dénk Mouhamadul Amin te booba joxe gu tur bi muy ñëw ci daara ja li ma buwal la fa fekk muy fukki nit ak benn ba muy jóge ko ci daara ja lam bàyyi ca daara ja man na téeméeri nit ak juróom fukk mu ne li may wax nii làmbatul ci dara mais mboolem ñi nekkoon ci daara ja moom rek la yàlla jël turam yi daaf ko ci turu borom daara ji ne njakkut fa rek mujjut fa moom rek moo ci am Mouhamadul Amin bu Maam Ousmane mu ne ba tey jii turu woowu mu nga kër Samb Raxi Fay muy beneen bi mel na Mouhamadul Amin rek ndax moom dafa xam ni mu tëree alquran mu ne daara ja ku mokk la muy maam seet mi nga xam ne moo joxe Baye Abdou mii ci daara ji moom ak Pape Sall ca Touba ñoo bokk benn bis buñ tëree alquran genn guddi ci mbaar mi ne moom ngi toog bañ commencé Fatiha ba mi na jinnati woon naa si mbooloo wër leen mu ne it ci bisu laylatul qadri la ci bis bii la woon mu ne ñi mokkalaan ci daara ja mu ne ustaas yi ñooy seede seen ak mokkal daara jooja ba mu da daara ak tey kii mënutoon a tëri ci mbooloo tëriwul tamit ci mbooloo ne mënutoon a tëri ci mbooloo mu ne alquran tëriwul ko ci mbooloo mu ne Seydi Alaaji Ousmane Dramé moo wéet ak moom di ko teel Baqara ba minal jinnati wan naas ndax moom bu daan wax alquran du ci yàkkamti dara baat par baat lafsan bi lafsin baat par baat noonu la koy waxee mu ne day mel ni ko jëmut fenn moom moo tax ñu bëri mënuñ ko woon a téel mu ne bëriwut ci mbooloo mu ne Seydi Alaaji Ousmane mi moom daara ji moo ko téelal boppam taxaw ci digg kër gi dëkk bi yëpp wër ko mu ne man maa seede ne Mouhamadul Amin mii kenn dàqatu ko alquran mu ne lii kanamam la moom amul kenn ku Maam Ousmane seedeel alquran nag ku dul moom mii mu ne lii ñu fi toog ko am ak ñu fi toogut mu ne ku ko xam mu ne da cee xam lu yaatu
mu ne moom catam sax xamoo cat yow man du yàqal kilo mu ne cat ci xol lay jógee te moo amu ko mu ne ku jàpp ne am na ko yow yaa ko am waaye moo amu ko rek ah wallahi mu ne Mouhamadul Amin dafa jógee Ndar fekk ko Touba mu ne toog na ay at naan ndox mooy ndekkeem moom ak Hakim mii du benn yoon du ñaari yoon mu téye loxoom na ko bàyyi nit mu ne Hakim dafa jënd alquraanam amutoon heure bu muy jàng ak heure bu muy wàcc amutoon alxames amutoon ajjuma mu ne xam nga kañ lay nopp buy yelwaani ñëwaat mu ne ci diggante bi dox bi muy dox di yelwaani ci lay noppalu ci diggante boobu waaye bu ñëwaatee jëlaat waat mu ne lii kanamam la moom sëriñ bi ne dëgg la mu ne ci yu bëree bëri mu ne alquran kenn du ko am ci naxant boo ko mokkalee ci naxant yar bi rek moo fay nekk waaye laysa lahal barakatu du ànd ak barke mu ne Mouhamadul Amin ay at ci kër Sambara Indaraame mu ne booba daara ji am na doole de mu ne demoon na ba jiite liggéey bi nga xam ne fas sareet machine moo koy able moom ci moom ngay ñëw abbu ko mu ne jëlal sareet bële wala jëlal fas wala jëlal machine bii jiite liggéey bi